salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo ñu topp si suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop ñëwaat ni ki ay taalibe Insa fas yéene séddoo ak yéen ay jàngale yi nga xamante ni yonent yàlla Insa moo ko def yéen yi nga xam ne ay taalibeem ñoo ko def te jukki bi ñu koy jëlee si téere bu sell bi ñuy wooyee biibal bi tey jukki bi ñuy jël ñu ngi koy jëlee si téere bi nga xam ne ñu ngi koy woowee linjil si téere bi linjil ñu gis si téere bi nga xam ne moom lañu tuddee jëfi ndaw yi di jëfi ndaw yi Insa yi li ñu wax li ñu jàngale ak li Insa def jaare si moom tey ñu fas yéene séddoo ak yéen ñaareelu saar bi si téere jëf yi di leen wax ni seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee par WhatsApp wala si ay commentaire te bu ko defee dañ leen indil ay tontu di leen nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla fu ngeen mënti nekk fu ngeen mënti féete yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu émission sunu yaakaar kon tey si suñu jukki jëf yi saar ñaar lii la ñu jukki bi wax mu ne bu bésub màggalu Pentecôte agsee ñoom ñépp booloo nañu ci benn bërëb sa saasa riir jolle asamaan mel ni ngelaw lu gaaw te bari doole fees dell kër ga ñu toog te ay làmmiñ yu mel ni sawara feeñu leen ñu tasaaroo ci seen biir toog sa kaw kenn ku nekk noonu ñu fees ak xel mu sell mi ñoom ñépp ñu daldi wax yeneen làkk ñi leen xel mu sell mi maye ñu wax fekk boobu amoon na ay yawut yu daloon Yerusalem doon ay nit ñu ragal yàlla te bokk ci xeeti àddina yépp bi nit ñi déggee riir ma nag ñépp dajaloo daldi waaru ci li ñu leen dégg ñuy wax lu ku nekk sa làkk ñu waaru te yéemu naan gis leen ñiy wax ñépp ndax duñu waa diwaanu Galile naka la ñu leen mën a amee nag ñu di leen dégg kenn ku nekk ci ñoom di wax ci suñu làkku ci suñu làmmiñ wi ñu nàmp ñun it ay ñuy ay Part waa Medi ak waa Elam ñun ñi dëkk Mesopotami réewu yawut yi Kapados Pont ak Asi di waa Firisi Pamfili waa Misra ak weti Libi yi denk ak Siren bi dend ak Siren ñun ak gan ñi jóge Rom yawut yi ak ñi tuub ci yoonu yawut yi waa Keret ak waa arab yi ñun ñépp ñu ngi leen di dégg ñuy yëgle màggaayi yàlla ci sunuy làkk noonu ñépp waaru ba jaaxle lool ñuy waxante ci seen biir lii lu muy tekki waaye ñenn ñii di leen ñaawal ne waaye ñii dañoo màndi ak biñ ci kaw loolu Pierre taalibe ba taxaw ànd ak fukki ndaw ya ak benn di wax ci kaw di yëgal mbooloo ma ne bokk yawut yi ak yéen ñépp ñi dëkk Yerusalem déglu leen bu baax te xam li ma leen di wax nit ñi màndiwuñu de ci ni ngeen ko foogee ndaxte ñu ngi ci yoor yoor rekk waaye lii mooy li yàlla waxoon jaarale ko ci yonentam Yowel ne yàlla nee na ci bés wu mujj yi dinaa tuur sama xel mu sell ci kaw nit ñépp seen xeet yu góor ak wu jigéen dinañu wax ci kàddug yàlla waxambaane yi dinañu gis ay peeñu te màggat yi dinañu gént ay gént waaw ci bés yooyu dinaa tuur sama xel
sama kaw jaam yu góor ak yu jigéen te dinañu wax ci kàddu yàlla. Dinaa wone ay kéemaan ci kaw ci asamaan ak ay firnde ci suuf ci àddina, muy deret, sawara ak ay niiri saxaar. Jant bi dina daldi lëndëm, weer wi deretal, balaa bésu borom bee ñëw di bés bu màgg bi te ànd ak ndam. booba nag ku woo borom bi ci aw turam dinga mucc. yéen mbokki Israël, déglu leen wax ji. Yeesu mi dëkk Nasaret nit la woon ku yàlla dëggal ci seen kanam ci kéemaan, ay jaloore ak firnde ya yàlla defoon jaare ko ci moom ci seen biir. yéen xam ngeen ko. moom nag jébbal nañu ko jaare ci nas bi yàlla dogaloon te xam ko lu jiitu. te yéen rey ngeen ko, daaj ko ci bant, jaale ko ci loxoy bàkkaarkat. waaye yàlla dekkal na ko, daggal ko buumi dee, ndaxte dee mënu ko téye. Daawuda wax na ci mbiram ne, saa su ne gis naa borom bi ci sama kanam, gannaaw mu ngi ci sama ndeyjoor, duma raf. moo tax sama xol sedd, may woy sama bànneex, te it sama yaram di tëdd ci yaakaar, ndax doo bàyyi sama ruu ci barsàq te doo seetaan sa waaju sell ji mu yàqu. xamal nga ma yoonu dund, dinga ma bégloo ji ci sa kanam. bokk yi, mën naa leen a wax lu wóor ci mbiram maam Daawuda ne deena te suul nañu ko, bàmmeelam mu ngi ci sunu biir ba tey. waaye yonent la woon te xamoon ne yàlla dige woon na ko ci giiñ ne dina teg ci nguuram kenn ci askanam. kon gisoon na lu ñëwagul di wax ci mbirum ndekkiteel Kirist ne bàyyiwuñu ko ci barsax te yaramam yàquwul. Yeesu moomu nag yàlla dekkal na ko, ñun ñépp seede nanu ko. yàlla yéege na ko ak ci ndeyjooram, te jot na ci baay bi xel mu sell mi mu dige woon ba tuur li ngeen di gis te dégg ko. ndaxte du Daawuda yéeg ci asamaan, waaye moom ci boppam nee na, borom bi wax na sama boroom, toogal ci sama ndeyjoor ba keroog may daaneel say noon ci sa kanam. na bànni Israël gépp xam ne nag bu wóor ne Yeesu moomu ngeen daajoon ca bant ba, yàlla def na ko borom bi ak almasi bi. bi ko mbooloo ma déggee, naqaru xol wu metti jàpp leen. ñu daldi ne Pierre ak ndaw ya sa des, mbokk yi, nu ñu war a def? Pierre ne leen, tuub leen seeni bàkkaar te kenn ku nekk ci yéen ñu sóob ko ci ndox ci turu Yeesu almasi bi. noonu yàlla dina leen baal seeni bàkkaar te may leen xel mu sell mi. ndaxte li yàlla dige woon yéena ko moom ak seeni doom ak ñu sore ñépp di ñépp ñi yàlla sunu boroom di woo ci moom. noonu mu artu leen ak yeneen wax yu bare, di leen dénk ne rëcc leen ci niti jamono ju jéng ji. ñi nangu ay waxam nag ñu sóob leen ci ndox,
te sa bés boobu lu mat limu 3,000 nit yokku ci ñoom nag ñuy wéy ci njàngalem ndaw yi ak ci bokk yi ci damu mburu ak ñaan ci yàlla ragal jàpp ñépp te ndaw yi di def ay kéemaan ak ay firnde yu bare. ñi gëm nag dañoo booloo te bokk lépp ñu jaay seeni suuf ak seeni alal séddoo ko ku nekk ak la ngay soxla te bés bu nekk ñu saxoo teew ak benn xalaat ca kër yàlla ga tey damu mburu sa kër yàlla ga ñuy lekk seen ñam ak xol bu laab tey bég di màggal yàlla te am ci yiw ci wetu nit ñépp noonu bés bu nekk borom bi yokk sa mbooloo ma ñi mucc. kon mbokk yi xarit yi soppe yi jukkib tey bi mu ngi noonu ñoo ko déggandoo gis ci yu bare mën cee taxaw it ci ay ponk yu bare ponk bi jiitu mooy bi nga xam ne moom lañ fi doon fête moom lañ fi doon fàttaliku moom lañ fi doon màggal bés yi ñu weesu muy bés bi nga xamante ni li yàlla dige woon jaaraloon ci Iisaa almasi bi mooy ñëw xel mu sell mi naka la mate woon naka la sottee woon waaye itamit ñu gis bennoo taalibe yi seenu dogu waaye ñu gis itamit jàngale bi nga xam ne ak seer bi nga xam ne moom leen Yeesu sas te bés boobu Pierre tàmbale ko def ci mbooloom nit ñi nga xam ne dañoo jóge woon fépp ñëwoon Yerusalem ngir fàttaliku ngir màggal bés bi nga xam ne moom la leen yàlla muccalee woon loolu lañ doon màggal si ba taxoon na ñu jóge woon xeet yu jóge woon dëkk yu bëri ñëwoon tase si fi nga xamante ni mooy Yerusalem te bés boobu bésu Pentecôte la woon doon fàttaliku li nga xamante ni moom la leen yàlla defaloon mooy bés bi nga xamante ni yàlla waxoon na Muusa mu waajal xeet wa yëpp waa bànni Israël ñëw ci kanamu tund wa te yàlla ci boppam wàccoon ca tund wa mooy bés bi nga xam ne bés boobu la leen yàlla gane si woon te bés boobu tamit biñ koy fàttalikuwaat dañ koy magal muy tekki juróom fukk bés boobu la yàlla indiwaat itamit xel mu sell ba mu digg woon jaare ko ci almasi bi Yeesu kon mbokk yi xaddi soppe yi am di jàmm yi jukki baa ngi noonu xëy na niñ koy faral di waxee laaj yi dinañu bërete wuute waaye ku ci nekk ak la nga xam ne moom nga bëgg leerlu te bu ko defee boo indee sa ay laaj ci suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp ñu indi leen ci ay tontu ak i leeral lépp jukkee ko ci biibal bi di leen jaajëfal bu baax a baax di wax na leen yàlla sàmm ñu yàlla barke leen te yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm jërë ngeen jëf di daje ci benn émission sunu yaakaar